On va aller faire ensemble un tour sur internet. Donc fii moom sama compte TikTok la yenn vidéo yi ma fi jot a dugal lañu nii sànq bref mën nañ jóge fii léegi ñu tàmbalee YouTube. Donc léegi nag qu'est-ce qu'on cherche? L'œil de la commune, appel à la jeunesse sénégalaise. Est-ce que ça a à voir avec la miniature et le titre quoi? Et par exemple miniature ni su ma ko gisee je me dis appel de bon Ousmane Sonko laa gis à la jeunesse sénégalaise waa mais appel de kii moom noonu na maag ku bëgg réew mi ama duggoon di déglu ko tuuti on va faire benn tour quoi dama bëgg ñu doxantu nii rek nga ma soo ma toppee ñu ànd macha allah donc le président Ousmane Sonko moom ah bon normalement fi ñu toll nii ko xamul moom ah fii instant yi nii nangu ak bañ a nangoo fi nekk kese mais du question de ñu xam kan mooy waaj tektul lool ku nanguwul nag moom wax dëgg yàlla kenn mënu ci moom dara ndax nanguwul peut-être xam nga crypto personnel ak tout ça bon démb nag xaw ma bëgg dem dama fay def genre vidéo bi boo xam ne sans montage sans dara te li ma gis moom neex na leen trop bala ma toppee nag moom am de je préfère sa def nii librement daf may neex quoi donc nii ñoo ngi ci biir YouTube même des médias selon Idi Sonko daawul wóor bay xëy kooku mooy tonton Idrissa Seck non wax am na benn war instant bi ni fi mu toll nii xam tey magum jëme yi tamit lu dire même am loo xam ne ñoom ñoo ko war a waa njëkk a dimbali ci jaame quoi ça veut dire àdduna bi nii saxul fii bu doon sax bu nekkoon luy sax yenn affaire yi jaru saxul donc ça tamit xooleen bi ça c'est Pape Djibril Fall ndeysaan man na def naa côté bi la mu amee woon côté bii la mu amee woon mooy côté murid bi waaye xam nga mooy noonu quoi mais nii moom direction mais pourtant nag ça se voyait quoi xam nga faites attention à des gens aussi clean c'est lui ci xaw di jaay mignon di mais il faut faire attention il faut bien faire attention à ce genre de personnage là ay kii lañ rek ay dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu auras. Donc, voilà, c'est ça la jeunesse nag qu'elle a. Voilà. Le pays là, le Sénégal, la jeunesse qu'il a, mooy ça va kenn du ñu manipuler suñu bopp yi dafa wow kongu ñi amul woon accès ci information sax fu mu nekk nii kenn mënu leen manipuler waxtuma laa nag ñi am accès ci information c'est décevant quoi parce que pendant tout ce temps yaa ngi tu as vendu une image bu parfaite xam nga Sénégalais yi respecté woon nañ la tamit ci li nga doon incarné mais da nga jàdd koñ ndax lan c'est ça la question ndax lan et pourtant nag bu nekkoon question de naturel nga ñëw wane sa bopp nice cool ma quoi waaw ni nga dundee woon ba mel nii boo ko bàyyee jege dina la quoi tamit pourquoi nga nekkoon ci lancé boo xam ne nit ñi dañ la ci
respecté woon bëgg la topp la nga jékki-jékki rek jàdd parce que dugg nga ci politique rek da nga war a agir en politicien quoi c'est ça le truc wala mooy noonu quoi si Pape Djibril daf mel na nga dem ci club nudiste rek futeeku romb ci benn dëkk nii rek ñu ne la fii ay nudiste ñoo toog fële ngay romb rek yow ngay romb ci oto rek mu jaral nga futeeku nee nga da nga bëgg a nekk non mais c'est bizarre quoi c'est extrêmement bizarre donc voilà yow mais c'est que man en fait le fait que tu sois descendu man si bas man loolu moo ma choqué man loolu daf ma choqué wallaay wallaay nit ñi approuvé woon nañ bu baax mais waay 190 degré catastrophe bu nekkoon avion yi naan décrochage Pape Djibril dafa décroché ndax lan man loolu moo ma jeexal ndax lan par exemple bon man moom sama idée bu ma ci am personnel mooy que y avait un tonton Books quoi un Books très funny xam nga muy noonu tonton Bougane quoi xam nga ne ko diiral mbagg saa waay ñëw diir gars yi écrasé ko c'est que waa kii yàlla patriote itam moo leen benn kersa benn zéro kersa moo ko mu jëm ñëw di ngeen doo leen ko may sax fu mu nooyee mais non non day ñëw rek gars yi écrasé ne ko doo ñu manipuler mu dem toogi après mu jugaat tesewaat ñamaat ni ñu fëggaat bu mu toog bu ñëwaatee troisième fois nag moom mooy wax dëgg yàlla dafa bëgg effacé wu bëgg kenn dootu ko déglu wala ñu classé ko ci catégorie kulun waaw comme maître El Hadj Diouf par exemple gars yi demee ba découvrir ab musique dañ ko classé kulun rek teg waaw di ree ba reetaan yi jeex instant moom reetaan yi jeex la ki mënatu ko ree mais mooy noonu quoi daal ku ñàkk non ku fi jaay sa ngor non ak loo ko mënti jëndee mais ay ku fi jaay sa ngor non peuple sénégalais ku ko comprendre di nga am lu bëri bii la wala ay nit rek lañ ay nit yu simple lañ ngeen ñu jàppee nit rek jàppee leen ñu nit point ku leen xool suñu der yu ñuul yi foog ni non mais bàyyi leen ngeen di def waay il faut revoir ce pays là les personnages là vous devez changer quoi tamit da ngeen daan seetaan film ñu seetaan film voilà quoi li tam xool li vidéo 2 ça risque bon là maa ngi gis maanaam ay soxna yu waaw mooy loolu ak maître El Hadj Diouf itam foog ñu commencé di ko étudier c'est-à-dire miniature ak titre ndax ça concorde xam lu tax dama gëm que ni benn vidéo mën na jax si xel yi mën na tàngal xol donc Sénégal bu amee jàmm titre yi ak miniature yi mën nañ ci contribuer bu baax a baax waaw l'essentiel daal mooy na titre bi wax li am na miniature bi wax li am vidéo bi nag contenu bi ci boppam waaw moo raw yëpp moo fa mu wax li am li titre bi wax tamit dëgg li miniature bi wax tamit dëgg léegi nii man vidéo bi par exemple su ma ko gisee nii rek gis ñu bind titre vidéo 2 3 points de suspension point de suspension la point bon ñetti point yi daal point de suspension ça risque de point de suspension léegi sama xel wala moo teg après ma sopp non yàlla ay jigéen yaay mettre la suuf non massage yaay xaaral ma xool gaaw ma cliqué dugg donc voilà l'aide de la commune ok donc là déjà ma gis ma grand Mollah Morgun bon léegi ñoom nee nañ vidéo de ça risque de xaw ma nag exactement lan la Mollah di wax nii parce que déglu ma ko mais nañ ci jël extrait wu quelques secondes pour am une idée globale. dem leen ci métro yi
ngeen xool gis nga voix yooyu nekk foofu ba léegi ñoo fa nekk te pourtant ñoo ko doon wax dee nañ bu yàgg. dee nañ ñi nekk ci kaw xam nañu ñu ngi wax dem nañ bu yàgg te pourtant boo defee même arrêt bu bees da ngay dégg même voix bi parce que bu ñu amee voix bi rek dañ koy transformé luñ ci bëgg a wax ko ci. te l'intelligence artificielle moo def da ngay dem fenn nga dégg métro tal ñu ne la métro Charles de Gaulle wala ñu ne la métro whatever. donc bu nekkee comprendre na à peu près fii ma laa di waxee nii séquence bii nii rek ñu kii ñu jël wax na fi waxu intelligence artificielle waaw te loolu tam luy ñëw la loo xam ne il faut que nañ ko xaar quoi nekkul loo xam ne waaw bu ñëwee dina soppi lu bëri mais buñ ko teelee comprendre maanaam à la base dañuy gëm que ni lépp lu ñuy gis rek du lépp lu ñuy gis rek dëgg la quoi surtout ni ci image Youssou Ndour woyoon na ko bul def lépp luñ la wan wala lépp loo kii rek nga jàpp ko dëgg après foofu lañ jëm pour le moment nii mën nañoo di filmer ñoo ngi changer intelligence artificielle baa ngi ñëw di changer baat yi yooyu yëpp mu ngi am waaw di imiter voix yi di def ay kii yooyu noonu yëpp mu ngi am dëgg yàlla di créer ay photos yu extraordinaire waaw mooy noonu quoi loo xam ne da nga koy xool di douter ndax lii dëgg la wala du dëgg fa lañ toll fa la àdduna bi toll donc à la base nekk nii moom bañ ñëw rek juger fa lañ toll surtout waaw bañ a dégg teel rek ne dem na waaw mais nag on va revenir ci yenn affaire yi vidéo yi xam nga là c'est Zal fii moom il est fort waaw macha allah Zal il est fort yàlla ko yàlla defal jàmm bon bii vidéo bi Bécaye Mbaye après la sortie du porte-parole de Niassane dafa am benn affaire bu garaaw bu ci am c'est-à-dire Sa Ndiogou loolu lay expliquer quoi parce que xam nga yàlla buy waxloo nga ne kii nii yàlla di waxloo nii daa ko noppiloo dina noppi de waaye yow li mu waroon wax yow di nga ko wax moo xam noo koy waxee loolu nag moo dal Bécaye Mbaye ndax dafa amoon benn mbër boo xam ne dafa bëggoon wax quoi situation dëkk bi nii rek mu nangoo micro bi loolu ñëpp xam nañ ko ñëpp a ngi fàtte kon nag suñu borom boole ko porte-parole Ndiassane kooku di wax dëgg moom muy jotali dëgg boobu par force te mënul couper micro waa ji wax te mënul couper moom micro moom ci boppam yàlla dafa garaaw barki yàlla loolu la Sa Ndiogou expliqué waaw ba pare après xam mu toog ak Sall ngaari lam tooro ne dëkk bi moom ñu mel ni melu ko woon waaw effectivement bon loolu moom dëgg la dëkk bi ñu mel ni moom lu ko woon nag moom franchement xam nga ay jamono nii boo bëggee jógee Dakar dem Tëngéej dina yàgg de waaw léegi nag xam nga on a des routes on a tout dëkk bi soo génnee booy génn Dakar nii xam nga tali c'est merveilleux c'est vrai waaw mais loolu noonu yëpp c'est normal point non loolu en fait c'est normal c'est-à-dire xam nga man de personnellement man laa wax de man Jadid man waxuma keneen de man laa wax man sama bopp man bés boo leen ma falee président te xam naa sax comme Pape Djibril Fall moom day présenté wu moom wax dëgg yàlla war naa mën a président kooku moom tanewu ma waaw mais je veux dire boo leen ma falee président ma doon président du Sénégal xam nga bu ma fi defee ñaari mandat après boo leen xoolee gis ni tabaxal naa leen ay tali tabaxal naa leen ay pont vous avez des stades ak lan des avions des camions am ngeen lépp su ma defee ba town bi yëpp Sénégal ruq boo gis mel ni New York sax xam leen que ni c'est normal loolu c'est rien c'est rien loolu moo gën a yomb sax nga mu ngi noonu daal réprimer exemple donc voilà quoi niveau mu ngi noonu mais loolu daal loolu yëpp en tout cas je veux dire c'est normal quoi waaw dafa mel ni comme tey ngeen jël ma doon seen salarié di leen liggéeyal moo xam lu mooy liggéeyal après nag voilà quoi su ma baree kër gi ngeen félicité ko quoi alors que c'est normal vous me payez pour ça bu ma demee c'est vous qui me payez yéen a may fay yéen a may dundal bu dul woon yéen je serais rien
xam nga bu du woon yéen dama dégg président donc macha allah daal waaw muy noonu donc on passe en tout cas xam nga mooy ni ko saa ñëw di waxee rek booy xalaat sa biir tey doo bokk ak kii xalaat ëllëgu sëtam wala ay sëtaatam du benn quoi moo tax paa yi nii yëpp sont dépassés moom dafa leen dépassé dafa leen raw te xamuñu ko c'est ça le problème génération RTS kese ngeen gis ci yooyu loolu lay wax ci ci Moussa ngi nii Moussa nag dafa yàlla may na ko de waaw booy bàyyi leen ko xel tam bu baax a baax kii macha allah waaw donc mooy nii daal nekk moom gis nga wax par jëru bu yàgg xam nga xool mu ci wax mais nag reetaan bii nii nag ba grand nag boo mënoon kii nag Moussa nag Moussa boo doon seetaan vidéo bi nag ba egsi fii nag moom ba gis ni man dama lay ñaan xaw ma nag vidéo bi en général moom nga ay nañ toog seetaan parce que dafa neex surtout boo amee benn dof ñu toog vidéo ko dof rek mais Moussa reetaan boobu noonu reetaan bii nii waaw déjà day métti quoi day xaw a métti déglu dañuy xaw a yaakamti tuuti dégg la yow surtout li ngay wax donc parce que là Moussa nag déjà une minute de reetaan Moussa ok mais Moussa 1 minute 50 mais Moussa nag 1 minute 50 nag Moussa nag jàpp ci nag mais nice quoi nice sa liggéey nice mais 1 minute 50 de reetaan nag Moussa nag yow tamit nag jàpp ci Pape Djibril Fall waxooñu woon lii Pape Djibril Fall da nga ne woon xawma lanu askan bi problème askan bi moo la ñor waaye Pape Djibril Fall léegi noyal nga affaire bi de lii y a 2 mois vidéo bii nii y a 2 mois stop am naa tuuti ndox Sénégal c'est comme un rêve mais booy bi ku am vision la yenn saa yi ma d'accord ak moom à 100% ci lépp mais bon ku am vision la macha allah déglu leen ko quoi ku jar a déglu la waaw mu ngi doon donc lii y a 2 mois vidéo bi mu koy def waaw commentaire yi ça montre que Sonko est unique il s'est démarqué de tous ces politiciens loolu la kiy wax benn info kii neen ce qu'il m'étonne chez lui et qu'il montre toujours qu'il est sage et timide foofu nag ñu war a xam que ni waa ji day mënul nekk nit mënul parfait c'est pas possible mënul parfait tey man da ngeen di seetaan samay vidéo xaw ma kan moo mën a wala mën a seetaan lii sama expliqué mais da ngeen di seetaan samay vidéo tey bu ma defee montage yi mais li ma bëgg ngeen gis yéen loolu képp ngeen di gis mën naa def sama montage ni wax ba rëccale mais loolu su may def montage ma dagg ko exemple quoi laa bëgg jox mais quand tout est toujours parfait c'est que y a montage quoi Pape Djibril Fall dafa monté ay vidéo am toog foog ni su jooyee ñu yërëm ko waa ji foofu noonu la ko kal ne sama jooyee sénégalais yi di jaay million di jaay xam nga non kii nag mooy politicien la bu ñu wax dëgg rek quoi politicien quoi c'est un politicien dans le sens purement politicien quoi mais ci sens boo xam ne moom dafa am retard par rapport ak année yi c'est-à-dire lii nii muy def nii bu nekkoon y a 50 ans ci ginnaaw peut-être ça aurait marché comme pas possible allahu akbar mais tey say expression de micro expression yi nañuy xool nekk fii di jéem a non mais Moussa nag y a 2 mois la xool nañ nga dégluwaat tuuti y a 2 mois la xool nii ce gosse là macha allah yow Pape Djibril Fall léegi lu nooy rek ci lay gis Pape Djibril Fall yaa ngi ci oto yu lexi yi Pape Djibril Fall yaa ngi tiim pom yeeg banaane yi léegi nag loolu yëpp doyadul léegi Pape Djibril Fall daa seex
daala ah Pape Djibril Fall léegi seex na léegi day toog kilim yi wër ko ñu koy ëpp di ko ziar ah loolu de doy na waar man damay laaj Pape Djibril Fall dañ koo seexal te yëguma ko wala nu mu demee man parce que man affaire bi commencé na maa jaaxal Pape Djibril Fall génnal ci caaxaan yi nga nekk Pape Djibril Fall lii ngay def bu dee moo tax nga yaakaar ne da nga jot ci réew mi lii jot loowu la ci réew mi de boo bëggee jot ci réew mi génnal saal yu nay yi génnal oto yu nooy yi nga nekk Pape Djibril Fall génnal sa seexlu gii nga nekk nga dem ci terrain bi nga dem uti ji ay militant demal nga jéem a convaincre askan bi loolu moo la waroon a soxal mais yow lu nooy rek lañ wër léegi Pape Djibril Fall yow da ngaa doon koo xam ne dafa am chance boo xam ne yàlla dala koo mooy mais rëcc na la gis nga li ma lay wax nii mais il y a 2 mois man j'arrive pas à croire que il y a 2 mois non mais Pape Djibril Fall nag waa ji moo ñàkk wër sama ndey bon léegi man je vais couper cette vidéo fii quoi déjà plus de 20 minutes mais Pape Djibril Fall non booy bi teel na ko prévenir amu sa teel prévenir mooy li may wax rek Pape Djibril Fall dafa yàgg beneen jamono la moom beneen monde la quoi mais bon en tout cas bëggee Moussa bu baax jaajëfal bon yéen ñii di seetaan nag gaw ma que ni nit dina agsi bu fii bu nekkee am na ko agsi bu fii rek na ma def signe quoi xam naa ne moom am na gars yoo xam ne moom maa ngi leen di gis ci commentaire bu baax te xam nga maa leen di nuyu daal xaaral ma jaar fa balaa may kii ma dugg xam nga xool ñenn ñi xam nga am na yoo xam ne foog ma bëgg leen foog ma nuyu leen loolu mooy wax ci waaw anu ma sax gars yi moo ngi nii bon kii ka la alalu Sonko moom alalu Sonko la neen lu tax wane woo ma te ma abonné mere naa la trop oh boo ñëwoon bu nekkee ay waay boo nekkoon yaa ngi seetaan vidéo bii may def nii de di nga gis sa bopp de alalu Sonko ama tontu la ne la boo seetaanee vidéo bii may def nii di nga gis sa bopp yaa ngi ci biir ok mais nag alalu Sonko ndax di nga comprendre donc c'est ça le truc j'espère que di nga comprendre bu nekkee di nga comprendre peut-être yaa ngi seetaan vidéo bi peut-être bu nekkee seetaan nga vidéo bi xam nga gis nga waaw bul mer de bu kenn mer mais mu ne c'est-à-dire yoo xam moom dama leen tontu par rapport ak nekk mais gars yi daal ñu ngi nii waaw Ahmadou Ndiaye sant bi neexul sax wax Ndiaye dana gën nit mën a sante quoi vraiment Ahmadou Ndiaye nee na salut waaw kon mbokk salut ziar bu baax ni nee na wuyu sarab bi soow la bëgg sama booy bi lay wax sama saa dama ko boole ci vidéo parce que dafa doon commencé kii dóor ko ci benn yoon daa di nuyu Ibrahima Mbaye Dame Konte Lamp Fall Couture Ndeye Maguette Diop waaw nee na merci beaucoup mon frère adoré président Ousmane Sonko rek incha allah muy doon like it Diop le maire ok lii kay mooy sant Diop nga sant Diop ñu xam que ni yow vraiment am nga sant quoi ñooy Ndiaye Diop le maire moom nee na Ndiaye nee na yes DIADINE professionnel et beaucoup de leçons alhamdulilah donc ñu leen di nuyu yéen a ngi nii daal Mamadou Diédhiou Khadim Dioum moom miin naa ko waaw mu ngi noonu Khadim Dioum miin naa ko Seydina Kobi vrai moom sama frère la waaw moom xam naa mais attention à lui ce gosse là waaw mu ngi ci TikTok bi Seydina Kobi mu ngi noonu bëgg Kobi Bryant mais mekk la ko de vrai jàppale la Baba Sané ma jënd soow booy boobee lakkale Omar Ndoye Abdou Dieng tamit moom waaw maa ngi lay nuyu Abdou xam na yaa ngi seen vidéo bi ndax di ngeen agsi bu fii ou pas I don't know mais maa ngi lay nuyu daal maa ngi lay bëgg bu baax ñoom ñoo ngi jokkoo sax donc macha allah dégg naa bu baax moo ngi nii waaw moo ngi nii nag donc nii par exemple dafa ma jox benn timeline ci benn
ma demee nag ma déglu Amadou Ba noonu la déglu ko mu wax lu leer nañ teg ci table mais keneen ki waa ji bëgg ñu yërëm ko rek Cheikh mi ñu bëgg ñu yërëm ko film boobu quoi noonu rek mu yërëm Seck mais dafa am genre yoo xam ne moom déglu leen moom wax dëgg yàlla c'est y a pas plus de moyen de perdre du temps que di déglu koo xam ne li mu lay wax nii xam nga que ni mooy loolu moom xam que ni mooy loolu ñi koy déglu ñëpp xam que ni mooy loolu nga toog fa di ko déglu moo tax une seconde moo ko déglu la mu koy réccu wala boog yenn genre xeetu nit ñi Babacar Niang nee na moom abonné na bu yàgg di la ci bégge bu baax a baax merci loolu la Cheikh Dieng Sonko rek kese I like it kay luy noonu daal Aminata Diop comme sama yaay la Pape Djibril wake up le Sénégal a beaucoup changé waaw mayal sa bopp jàmm Pape Djibril foog nga bàyyi xel Abdou Sy ça veut tout dire mooy ci vidéo ci kiiwa mbubb rek mu toog di wax noonu man Pape Djibril daal instant bi moom lañu quoi te fii lay jaaree def tekk ba faw kii foofu may jàmm foog mu considéré ñu comme ay nit su bëggee ñu déglu ko loolu la war a demee waaw donc léegi Pape Djibril dafa yor drapeau bi quoi mais muy wax ba ci digg bi drapeau bi nekk dem ba ko fa un très grand signe mu def ñuy sëgg far ko yow buñ la tegee Sénégal ci say mbagg saa waay demal naa ni meew après nga toog nga jooy comme yooyu mooy sa kii mooy sa foo xam nga tu doux tu es mignon tu es parfait demal nga jooy quoi après nga naan sa meew après tu xam nga bàyyi ñu quoi ñun ñu avancé ñu dem xool leneen jàpp ci waay Pape Djibril nag yaa ngi bëgg coloniser de c'est quoi ça merci waay donc Diagne Ndoye ñoom nee na lii daw na yaram cofe longue vie au Mamboy moom ko leen gisul moom xam naa ne chaîne bi moom gis waaw parce que vidéo moom gis naa kenn dem na gis ngeen ko seetaan ngeen ko mooy suñu maam yooyu ndeysaan teewoon photo Sonko bi ci manifestation yi waaw muy noonu daal muy nii Khady Faye nee na vous lui avez donné trop d'importance dëgg la que c'est pas Djibril Fall là on lui a donné trop d'importance mais man moom personnellement moom je m'excuse mais expliqué woon naa dama choqué mais j'étais choqué là j'étais trop choqué ce gars là daf ma choqué non attends ñoom Sénégal bi saa yi fi ñu toll nii nit ñi gën a yeewu nga bëgg fee ñëw naa non daf ma neen man dama Sonko parce que joolaa la du la wanee du la génneel 10 personnes yu wax loolu man maa koy défi du génne 10 personnes yu gëm seen bopp yoo xam ne doo leen fay xaalis ñu wax doo leen kii 10 du ma ci génne nitu dëgg daan bu wax loolu noonu du ci génne 10 bëri na sax du ci génne ñaar kenn rek sax ku mën taxaw ci aqulaay taala wax ni que ni moom moo wax loolu te da ko gëm nii te moo ko wax nii Pape Djibril Fall mun koo dégg nii man de dama yéem wallaay waaw donc Chamsidine Diagne nee na waaye nag maa ngi tëb après Khady Faye am na jàngoon pàcc jàngoon noonu la yow mu mën ak yow yam ñu amee ay tur yu raar moo xam naa ni waaw massa quoi tu l'as bien vécu j'espère man j'ai survécu oui noonu kii Chamsidine Diagne tur bi moom daan naa ko fa dégg Chamsidine amoon naa sama benn xarit suñu benn waa classe tuddoon Chamsidine si donc moom nee na mais pourquoi il crie c'est juste que le gars il pense que xam nga waa ji instant yii nii politique boobu noonu lay def quoi comme am na benn vidéo boo xam ne Macron dafa doon wax ak kii nii militant bi naan c'est parce que c'est notre projet même chose la ñoom pour ñoom politique boobu noonu comme nii ngay wax yuuxu ñu tàccu kay di kii ngay wax ñu moom yooyu lay bëgg am quoi wala vidéo nii parce que jo xaw ma lan ñu néew gi parce que joolaa laa xam nga di xaar gars yi ni wëy nga gis kenn ne nii après ñeneen ñi tàccu rek mais ñoom seen bopp xam nañ que ni kii li mu wax nii
wax ku daan saret la quoi fooy toll waaw donc daal mu ngi nii Abibatu Gueye maam sëy pap mi def ko ay ree pap kay beneen kaala waaw maam sëy nee na man de gëmoon naa ko waaye léegi moom doy na sëkk ak barke yéen ñi ko gëmoon laa yërëm ñu la laa yërëm dëggantaan man mi xawoon naa ko gëm quoi mais je ne le suivais pas daan moo ko déglu quoi benn rek yoon rek laa ko mos a déglu mooy mu taxaw di wax ay kii ci xasaay daal doon wax muy noonu nag foofu nag moom laa ko kii mais j'ai vu un gars clean xam nga un gars simple quoi sain mais nice quoi xam nga mu nekkoon nitu dëgg su demee day am dara mais le gars il s'est permis de croire qu'il est supérieur wala boog mën na nax Sénégalais yi dem dëkk ci benn époque boo xam ne époque suñu maam yi sax dund ñu ko woon jamono jooju nga toog fi di jaay la boo gars yi di la yërëm te loolu c'est révolu de loolu yàgg na trop sax mooy wax ni waaw waa kay ejangoon fii wax na ko ejangoon Badji nee na la politique par les émotions sans programme simplement que ça aussi simple que ça c'est aussi simple que ça mais waa ji il nous prend pour quoi ma ne ko ça passera pas mu ne ma ce qu'il n'a ce qu'il n'a manifestement pas compris, ce monsieur ne propose rien de concret, encore moins de réaliste. Il est dans une certaine forme d'idéalisme démagogique qui est en soi-même une paresse intellectuelle. yow moom da nga koo loqati ji yow moom da nga koo décortiquer li ñuy wax décortication heureusement qu'il y a des gens vigilants comme vous pour mettre en évidence ces imposteurs moom wax dëgg yàlla bu ma gëmee naa la gëm la su ma gëmul moom naa la yii danger ngi ni danger donc loolu la daal te ce gars là daa bëggoon séduire jaami te loolu c'est révolu mon frère c'est révolu Abdou Sy nee na mais Diagne xoolal coiffure bi tu verras ta réponse dama dégg ci coiffure bi loolu de rëcc na ma waaw loolu laa toll sax loolu de rëcc na ma explique moi gaaw Abdou ani nga lu ne ci coiffure bi Abdou Sy waaw xool boog Adama Touré nga ziar Touré Manik Mori monte aar nii vraiment les hypocrites sont parmi nous en tout cas de ay nañ de trop sax ay de bité nee na fichier STL la il est le fils d'Idrissa Seck sama day tonton Idi beneen kaa yi noonu ndeysaan tonton Idi waa jële ma ne def naa bu ma dundee ba am yenn âge rek naa sant yàlla quoi xam naa ne ñun moom suñu génération bu ñu eggee 50 ans waa ce sera comme laal nañ 100 yi quoi mais xam nga man de su ma dundee ba am ay 60 ans ay affaire yooyu noonu moom wax dëgg yàlla damay xam que ni delloo borom bi li moom jot na waaw man di dox ci lépp loo xam ne lu leer la rek parce que tam dañ koy négligé de loolu moom ñëpp ci bokk yam ay nit rek lañ dañ koy négligé foog que ni yàlla yàlla lu ma ne amul quoi mais bon yàlla day bale yàlla léegi donc lu ma neex mën naa ko def wala boog safara garaawul xam naa lu lay dindi nit ñi kii rek waaw mooy noonu daal wala ay ajana xam nga ci àddina fii rek benn yoon pare les gens délirent quoi xam nga àdduna bi ngént la rek ñoo nekk fii nii on est en train de rêver loolu yoon moo ko wax moom ma ne ko jàngal am diine la loolu la ñuy jaay en tout cas nee na moom mooy xam nga 1 2 3 bu génneel la benn xeetu kii la rek benn xeetu comme Pape Djibril 1 2 3 mu jooy moom 1 2 3 mu ne la xam nga alxuraan lii la wax xam nga su boobaa day rafle jullit yëpp ñi nga xam ne gëm ne alxuraan yi da leen di rafle bon dans sa tête quoi waaw mais xamul que ni dafay fàtte que ni jullit dafay yeewu ñun ay jullit lañ de waaye dañoo yeewu kenn duñu nax ci waaw boo ñuy nax moom nax ñu ci yàlla moom wax dëgg yàlla boo ma naxee yàlla moom man ma jël man boobu naxee alxuraan moom ma jël wax dëgg yàlla li nga may jox noonu ci xadis bi ngay wax ak yooyu noonu yëpp man de boo mu joxee ma jël ci njëriñ la loolu moom c'est sûr et certain waaye yow mii di ma ko jox nii lan nga ciy jublu
c'est ça la question quoi te ñoom nag seen tout c'est à fin politique parce que yàlla ki mbiram ñu ngi koy use ce serait à des fins politiques c'est dommage Xaadim Jum maa ngi lay ziar bu baax yenn Sonko wax na lépp macha allah waa MLF yéenewu ma ko lii de wallaay ndeysaan mooy Pape Djibril Fall ndeysaan kenn yéenewu ko mais xam nga ku ñëw tiim mur xam ne mur la tiim mu tee ko di mbëkk mais kooku lan nga ko mënal quelqu'un qui avait toutes les chances littéralement kii bu teyoon non Pape Djibril moo waroon tey Pape Djibril rek a waroon tey non ni mu ci duggee moo kenn yéene ko mais moom moo foncé dans le mur moom moo ko namoon noonu bëggee ko noonu boppam moo ko def moo ko dund bon il vivant rek quoi mooy noonu moom nañu jàpp ay nit ñaa Fatou Diagne Khalil Ndam nee na PDS bi laay yàlla rek laa doon gis ci moom laata muy dugg ci politique mais léegi xoolal rek man mii loolu moom daloon yàlla rek laa doon gis ci moom xam na la dama ko doon xool sama xel day dal ci moom après je le laisse là ma dem sama quoi bu ma ko dégloo tuuti muy wax ma xam que ni kii il dit la vérité ak ma respect dox quoi donc je comprenais pourquoi xale yi topp ko pourquoi xale yu jigéen ñi surtout tamit topp ko tout ça on voyait quoi parce que image boobu noonu la imposé woon jaame te image boobu noonu comme c'est même peut-être sa nature quoi mais saa waaye dafa dugg ci biir àll bi rek ne léegi moom léegi mala la quoi et c'est ça qui est triste c'est ça qui est dommage jaru ko woon il aurait pu rester tel qu'il était ba pare am lu bëri waaw peut-être pas tout de suite quoi peut-être pas tout de suite mais il aurait pu être le prochain Sonko waaw feneen laa leen waxee sax il aurait pu être le prochain Sonko waaw te kooku tam déjà il faut ñu commencer ko wër léegi il faut ñu commencer koo defar sax ñun Sénégal ñoo koy defar suñu prochain Sonko fii kenn dootu fi yéeg di indi lu on avance quoi on avance waaw population mën na xalaat sur des siècles bu nekkee man kese man Jadine nii sañu maa xalaat instant bii nii lu dépassé 50 ans bon je veux dire su may teg projet boo xam ne man maa ci war a jëriñu man kese xalaatuma ci keneen égoïstement waaw du ma xalaat du ma teg loo xam ne bon fii ak 100 ans day dur quoi je veux dire parce que damay leer que ni boobu damay dee mais peuple bu nekkee un peuple qui pense comme un seul homme kooku su ko neexee mu xalaat dans 1000 ans ba pare teg nag ay projet am di dem su ko neexee comprendre ngeen fi ma bëgg waxee il faut qu'on pense comme un seul homme loolu la bu ñu nee Sénégal ñun ñëpp ñu bokk doon Sénégal waaw bañ doon sénégalais bii sénégalais bay man pour man maa gën sénégalais yëpp benn sénégalais pour moom moo gën sénégalais yëpp non loolu doxul c'est impossible waaw Anta Wade nee na kuy yàq foofu nag xaw naa dese comprendre commentaire bi nag par contre kuy yàq foofu waaw Anta Wade nee na PDF na noppalu en tout cas PDF daal amee nañu quoi donc mooy noonu Ousseynou Doucouré nee na ko tu n'es plus crédible il n'est plus crédible crédibilité moom bu nekkoon ndox moom ñu ne ko saawaay ndax sax de saa du la arrangé saa yi demal nga reculer waatal donne-nous rendez-vous xool mandat bii di ñëw nii beneen bi ci topp à partir de beneen bi ci topp nga commencé nag préparer pour yow beneen mandat bi ci toppaat nga war a mën a présenter boo bëggee am dara conseil de moi la nag je te le dis bu fi dee noonu di nga am dara quoi soo normalé sinon nag moom saa ay mais ñu ngi lay ñaanal gudd fan mais jeunesse nga teel ko jaay nii di nga teel regretté tam de yow commencé ko yow tàmbalee ko yow dem ko fenn yow ñaata région nga visité ñaata gox nga dugg nga ñëw toog di jooy naan ay c'est très difficile mais être un leadership c'est épuisant comme coxotaan war kii yàlla un très bon acteur mais man je passe quoi bon la vidéo a été très longue vidéo 39 minutes moom ku ñëw ba fii moom na def ci commentaire ne ma Jadine wéro bindal loolu rek ci commentaire ne ma Jadine wéro rek ma comprendre que ne yow ñëw nga ba fii
waaw mais voilà quoi dama bëggoon ngeen gis à peu près sama tour sur YouTube su may dugg YouTube lan laay gis en général ce que j'en pense bokk waaw en tout cas bëgg naa leen bu baax maa ngi leen di nuyu di leen nuyu di leen bëgg bu baax a baax yéen ñëpp waaw yokku leen ñu doole rek ñu liggéey waaw ñu ngi dem ci lu neex yàlla baax na daal rester connecté ak leen mu ngi noonu fii moom agsi ba fii nag moom ma xam que ni nag vraiment yow moom réel nga muy doon maa ngi leen nuyu kon bu baax xam naa peut-être ay benn ngay doon maximum bu bëree bu benn ay benn lay doon xam naa mais bon ba tey rek waaw bëgg naa leen jaajëf